yoon bi leer na yoon bi leer na yoon bi leer na nañ yoon bi leer na nañ yàlla sant yàlla yoo xam ne ni merkumba ñu ngi sant borom bi sant yoo xam ne ni suma digganteeg yàlla di delloo njukkal yàlla subhanahu wa taala suma ceekondi bu ko jiital ndam rek ngay am suma digganteeg yàlla man kii laa xamul lan lay togg lan lay defar lan lay togg ah mel ko bokk mam njee samoon ndeeg bàyyi kii lan lay jàmb ah def ci cere def ci goror yaa def ci raisin def ci xuluñe def ci saucisson merguez boulet pour lan ah kii lan lay togg kii bomb lay defar wala lacrymogène wala waa Gaza ñoo ko yónni te genre cere yi ngay lekk guddi yi ngay digg ay teet puuf nga digg pam waaye ngay lan la ma ne ko indi yaa ma ne sama biir doy metti ngay jëkk lekk ko sa taat di senn ba fajar ndaj mbaj mooy yu ngelaw yu xasaw lay génne genre yi nii yu xasaw lay génne yu suus yooyu di génne si noonu ngi di ngelaw yu soxor yu soxor yu soxor yu xasaw yoo xam ne cere non bi laa dañu da ngeen bëgg a créer ñi ngeen di créer seen bopp AVC l'instance Ivajan yi jamonoy maire bulli ñoo daan toog yi maire bulli sax bàyyi li yéen man noonu da ngeen bëgg a créer cere c'est simple la ngeen bokk di jàmb di wane maa mën maa ay dafa salte sax loxo bi mu jàpp di jàmb yi kii doxat moom xam naa moom do astafurlah di leen toog lu naturel ngir yàlla ah awa baax na nañ dem rek yéen non man comprendre ma de quoi c'est quoi le problème